mbokk yaa ngi bàyyi xel seen bu am solo bii di Ken Bougoul TV miy dox lépp loo xam ni dafay yëngu ci actualité wala da nga bëgg a xam lépp loo xam ni moom la Ken Bougoul di liggéey bépp œuvre Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di nga ko mën a fekk ci seen bii di Ken Bougoul TV naka noonu yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a xam lépp loo xam ne dafay yee doomu aadama di dox ci actualité di nga ko mën a fekk ci seen bii di Ken Bougoul TV boo bañee benn vidéo rëcc la ci Ken Bougoul TV bësal cloche notification bi nga abonné ndax bépp vidéo buñ fi def rek nga mën koo jot Ken Bougoul TV miy dox ci bëgg-bëggu askan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk internet yi nga xam ne baaxoo nañ di ànd ak ñun saa su ne rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a soppal seen bopp Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy rawatina nag yow mi nga xam ne saa su nekk yaa ngi wut connexion ci sa téléphone wala ci sa ordinateur ngir waxtaan yi Ken Bougoul di amal benn bañ la cee raw ñu ngi lay wax jaajëf li waykat bi di wax ni mag du caaxaan borom be jaaw du fo xam ngeen ni barab bii ngeen di gis ay saaku ngeen di seen yu fees dell ak i gàncax moo xam sunguf la moo xam ren moo xam yeneen yu ni mel xam nga ni lii daal luy caaxaan kon nag tey fas nañu yéene seq ak moom ci waxtaan weneen bu am solo waaye laata boobu Ken Bougoul maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf baaxoon nañu nag di dugg ci àll bi di xool gàncax yi waaye tey kat dañuy jël beneen anam ku xam Ken Bougoul xam ni listixaar moom yàlla daf ko ci may tey ñu fas yéene waxtaan ci listixaar ndax mën nga ñu wax baat boobu lu mu wundu. waaw xam nga listixaara moom bari na ay façon xañ na ñi ko gën a xam jël turu nit ki ak turu waajuram bu jigéen fanaanoo ko nga laaj yàlla sa borom mu tànn loolu bokkut ak seet am nañ différence waaye ku xool man sama façon liggéey seetuma ci petaaw seetuma ci kurus seetuma ci ndox jàmbaar ja soobu ci géej gi lay wax ak moo ma jox compte rendu saa bu bàgg bi dóoree lu ma war a xam-xam ko saa bu bàgg bi dóoree lu ma war a yëg dinaa ko yëg ndax wolof dafay wax ne suuf ak ndox dañ di ay cheikh mais garab ci suuf sans ndox du judd wala du màgg mais ndox mi ko sponsorisé ba mu màgg buñ ko daggee def ko gaal tege ci kaw ndox bu ngelaw amut du yëngu te bu ngelaw amut bàgg du dóor te fu connexion bi nekk maa ngi ko yëg soo xasee am jet ba rawxaan bi nangu at mi dana laaj nombre di gàtt ne la at mi moom laa soxla nombre gàtt yooyu soo ko xasee sàkkal pexe rayal ko def ko sarafa noppi te lay garanti 6 mois wala 8 mois wala année bi yëpp ne la fa contrat ni toll dinaa la ko jox mais parfois nag suñu ma jàppee otage yow it nag ma sàkkal pexe nga ne ko naxam mu la kon signé nga signé pare na ci moo tax toujours may wax ne ñi xali ma jàngal munoo weesu ñaari listixaar wala munoo ko boole yàlla mais bokkute ki nga xam ne saa bu dee yet teg ci loxoom lu mu soxla ñu wax ko mu dem soxla wu ma tëdd di nelaw déedéet mën naa téye yedd bi ne wax ak yow jàkkaarloo yi ne ma diw sàngam ak sàngam mooy saraxam wax naa ak fi ay mbokk fa ne weesu ci ginnaaw leen benn góor gu mag def di politicien am benn usine boo xam ne mi ngi liggéey fii ci àll bi di toj ay xeer ñu fay dugg di góor bant yi ku fa góor daanu ba mujj ñu feebar ñu jëli génn góor gu mag ci côté àllu mbooro bi yóbbu ko foofu toogu def fa juróom-ñeenti fan feebar benn mbokk ne ko fexeel nga jokkoo Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy bi ma jotee mu wax ak man ma ne ko loolu du problème mais dama ne ko sama déplacement fii kese boo ma fayul 3 millions 250 mille du ma kiti mais la fa ne par A ou par B dafay tox ci kàttanu yàlla bi muy wax ak man xamal nañ ma fi ma toog ne ma nenu naat mooy saraxu foofu moom la ñuy laaj mais ñoom mënuñu ko xam bi may déplacé benn nen dong laa ŋàbb sama loxo mu konte xaas sec bi na ko du ma laal sec kaas laay fayee ko mu konte bii kéeg teg ci taabal yi ma déplacé dem baag def ja dóor nen bi
ne ko fii ba bul di tàkk nag lu yëngu rek nee ma sa nangamtaan bu mu rus keroog la jébbalu joxe boppam ma ne ko man soxlaawu may taalibe élève u jaamur la waaye ji nga seet listixaara man ngay tël nit ki di seetal ko moytul ma ku weex ki moytul ma ku ñuul ki loolu yëfu mala la du yëfu nit ki il faut nga jox ko ay orientation mu xam fi mu jëm fan la ay orientation dépendre ci ne nit ki na ngay déstabiliser xelam mais ndax benn Mouhamed Seck meloon dafay ñëw wala benn Ngagne Diop wala benn Mansour Lo rek nga naan ko suba kat da nga dajeeg diw sàngam wala suba sàngam dana la sàkkal pexe mais kooku àgg nelaw te ko fu ne mu sàkk pexe te yow mi koy wax da ngay fen ndax yow sax xamoo saraxu bopp mais li nga ci jublu ngir am weccet te boo si jógee ba pare ne ko sarax bi man rek maa la ko mën a defal keneen mënu la ko defal jox ma xarum ñetti béjjën jox ma nagu ñetti béjjën jox ma fasu ñetti béjjën te mu leer na yow da ngay fen rek ndax yow sax sarax xamuloo ko moo tax mën nga rappel nit ki fukki sarax fekk benn du jëfale yow wala benn nit ki saraxam mën nga jox nit ki ñetti sarax benn doo nga moo war a régler compte bi mais dernier moment bi sa loxo lay nekk sama loxo lay nekk bu jante la nga ma wàcc carte bi mu set wecc moo tax même ñi may jox compte rendu li si xaara yi du ma weesu ak yow 2 minutes 35 secondes pare naa ci awuma temps bu may détaillé ak yow farata laa lay wax pare naa ci mais képp kuy xaar ci man naan la moytul ma ku weexee ku ñuul ki dama nga sàcc pexe man yoruma xam-xamu mala yoruma xam-xamu mbedd dafa am lu la yàlla jox nga sañ koo génne jox ko jàmm bi am loo xam ne joxul la sañ tey pour nga war koo génne mais ndax li nga warul génne da ngay topp xànjar wala wecce rek yaakaar ko ba tax nga génne ko joxe ko ñu suspendre la ca kaw connexion bi yëpp boole kaw nit ñëw am ci yow yaakaar te amuloo honnêteté bu toll ne ko données yi changé na sol sa jesneer bu rafet xëcc sa sikkiñ ba mu xonq coy yor sa kurus jël say bët diw ci men la da ba mu xonq coy te naan ko ñu ngi nii toog te mu leer na la yow da ngay fen kenn toogu fi rupture am na ca kaw bu yàgg du fi jeex moo tax di nga seet sarax dépendre ci petaaw yu bari faw yàlla jagleel nga am ku yàlla rus te yàlla nag buy jox cër la ma waxoon démb lay waxaat du bàyyi rus na day ba nga weex mu lay jox cër déedéet ba ngay nekk ndaw la lay joxal moo tax seet listixaara c'est très important ndax dina tax nit ki xam saraxam xam fan lay teg tànkam te sarax mën na lu la ci nit nee naa la fii sarax dina fanq dee sarax dina teggi tawat sarax dina teggi nattu démb ci waxtu yi maa ngi def ànd ak benn équipe dem di def benn intervention sama benn mag bu baax boo xam ne fajkat la woon sànq suba laay mujj bi may dem xamul ne moom ça fait 6 mois yoo xam ne pour mu tëdd nelaw day jël ngeen naa dëppeenu tëdd ci di nelaw mënul tëdd nelaw ci guddi gi laay toog fii ñu ne ma ne ko utal ko gerte xott gerte bu ñu xolli ba noppi 99 gerte xolli moom mooy saraxam ak bëy bu xonk bi may àgg démb waxtu waa ngi taw ma def intervention xëy suba moom moo ma wal boppam billaahi la si laa ilaaha barkeb Seex Seydi Ma Abdul Mustafa Si ni ma loo dund ci àdduna doyut sag nga waaye titre nga waaye toujours ma wax leen ndam nekku ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk jaam rek laa nag waaye lu mën a xew wa maa nunazziluhu illaa bi qadrin ma'luum xaayaan ko dégg séeréer nag ndax ñi nga xam ni dañuy dugal seen listixaar dafa am durée boo xam ne fekk yeggu ci rek duñu mën a jot seen i mbir waaw xam nga ticket yi moo saturé fii xam nga WhatsApp sëriñ buy dem ba mën a rechercher nangam di vocal am na ci vocal yoo xam mën ngaa toog une semaine doo am tontu mën nga am listixaara def une semaine doo jot ko la woo ndax man su may woot yéexee kontaan 2 heures de temps lay wuy téléphone waxtu woowu muy wuy téléphone su ma la wooyee benn ñaar jotuma la suba nga jëlaat sa compte rendu it parce que équipe liste bi laay topp di continuer dem mais ñi nga xam ne dañu yàkkamti seet bi nag te mënuñu xaar loolu soo waaw ñoom dañuy sàkk pexe mooy nañ faw nga am ku la doy koo wóolu nga yónnee ko mu ñëw su ñëwee mardi wala jeudi wala samedi dina am compte rendu dem yoonam mais su fekkee ne yow mi ne ci diaspora bi il faut nga am patient xaar nag soo yàkkamtee lambil keneen kenn duggul forcé wul kenn xëccoo mooy mbooloo
xëccoo ma liggéey bu bari résultat laa fal ak sàkk pexe te lépp ci njub laa ko teg ak dëgg mu tax tey laa ko gën a mën a wax ne leen même bu dul kenn bëggul sëriñ bu leen laaj xaalis sarax lànk leen bu leen ko envoyé surtout jamono bii nag ci tabaski lañ jub te poos yëpp faq ku ngeen ci envoyé xaalisu sarax da koy sàkkee pexe xaayaan ku dégg séeréer nag ku leen ko laaj lànk leen génti naa laak dañuy dóor rek xaayaan ku dégg séeréer rek. macha allah kon nag yéen ñi nga xam ni mosu leen jëflanteek moom xëy na yéen am sikki sàkka waaye képp ku mas a jëflanteek moom gis nga résultat bu am solo ci mbir mi le tey nag ñu jël genn feebar koo xam ni li may faral di wax sonal na sunu askan muy ndoxum siti am na sax ñu koy woowe yeneen i tur. waaw ndoxu siti moom am na ñu koy wax jàngoroy kajoor toppum siti sàngam ak sàngam ak sàngam waaye bëri na ay fee yu muy def ci nit ndax ndoxu siti ak gaana dañu xaw a bokkee fenn moo tax ba ni aadama bi mënul ñàkk ñaari mu am ci benn ku ci amul siti rek am ci gaana ñoom ñaar du seex lañ faaw nit ki encaissé ci benn faaw nga ñam bii mbaa nga ñam bee mu ne bu dee société bi nag siti moo ci ëpp doole ñii dana leen jàpp tànk yu tàng jër di xar ba digg baaraam yi xeeñ xunn ba taxawaay sax daf lay mujj def jafe-jafe su bu dee côté ndaw ñi bu dee côté mag ñi dañ dem ba jàppale ay oom jóg bi di yàgg lool compliqué trop boo lekkee ngir mu rees sax dafay amee jafe-jafe bu dee jigéen dana dem ba mën na laa yàqal pour nga mën a encaisser ëmb dafay am ndax ndoxu siti moo gën a gaaw a gàllankoor ci jigéen pour mu am jafe-jafe ci wàllu njaboot bu dee góor nun la ci ab gën a bone pour néew loolu kattan góor ñu bari boo xoolee li ci ëpp ñu am jafe-jafe ci wàllu kattan ndoxu siti da cey bokk ndax bu chronique nag mooy soog a jur hémorroïde bu hémorroïde feesee nag mooy génn ci biti léegi moom dafay dem recherche capturer yenn organes yi nga xam ne ndax góor benn sidit la moo tax nga dégg mu ñu ne mag ñi daan la war a di wax ne am na ceeb buy jógee suñu yenn régions yi du ma tudd dëkk yi dafay faral di am xeer bu weex ba ca ceeb yi ñu jaay ne am na ci nga xam ne tey su ko góor di lekk ceeb xeer bu weex boobu du rees dafay am blocage ci siditu góor kooku comprimé di ko dindi leneen du ko sàkkal pexe il faut nga xam garabu rat góor waaw il est meilleur ci loolu moo tax garabu ndox siti yi may joxe soo xoolee 99 garab la ñu composé at bu ne benn yoon laa ko ci wut du ñaaraat ndax boo xoolee rat renam mën na départ fii daw ba fu lu sori moo tax mag ñi da ko def gopp bantam en même temps dafa dëgër moo tax bu dee ci góor faaw nga góore faaw nga dëgër waaye ma jox la ci benn secret ñi ne ci àll bi di attaaye te ne ci village waay ñi ci am jafe-jafe woon maa leen ko may dañuy xoos reñu raat bi di ko def ci attaaye di ko ñulug di xool fajar la ñu xëy jox la ndekki waaye lan ko jëndee nag mënu ma leen ko jox waaye nan ko ñam xool rek rat bu góor laa la wax de moo bu jigéen de kooku xànjar du nga xamee loolu nit xamu ne garab dafa doy war ndax Moussa alayhi salaam dafa tawat ñëw ci rabbul arsil azim pour ñu sàkkal ko pexe moo bi mu ñëw daje naa benn garab bi ne ko Moussa jël ma tegg sa tawat mu ne ko aw mu ci yow ndogal ci suma borom laa jëm àgg ci suñu borom mu ne ko dellul nga dem jëri garab mu faj la Moussa dem jël garab gi siburu bi gën a yokk mu ne ko suñu borom moo ma jaaxal mu ne ko mais garab bi nga romb jël ko waxtu mi ngi koy jël mi ngi sàbbal boromam te dafa am njëg soo gisee ay naam lay ay naam ñas juddu ci garab mag ñee ko indi aada la waaye taxul a sàkk tax ndax garab bu am dég amul woon dég garab bu weex bu ne weexul woon bi xaabil reyee xaabil la garab yëpp indisposé garab bi yëpp a weexoon safan sàpp ak sukar mais bis bi njëkkee yëg ne nit faat na nit na ñëpp jël ngànt fekk suñu maam Xawa mu ñamaat garab jigéen indisposé fa la garab ngay war a xamee ne garab
am na ci yoo xam ne dañuy gis ngant am ñu gis ngant mais yow mi uti garab te xamoo garab bi gis na ngant am gisul ngant foo jëm garab bi gis ngant loo ci laal du def faj day dellu si waat mën na tane tey semaine mu dellu si waat mais lan moo la koy wax ay pétaw du ko joxe ay jinne du ko joxe moo tax xeer bu weex boobu su fekkee dafa la gane ci góor moo gën a gaaw feebaloo nit mën ngay jël garabu kàttan doo ci gaaw am résultat su boobaa faaw nga composé traitement ndoxu siti bi pare soo ko dellu si kàttan bi am ndam ndax suñ ceeb yi ñuy lekk baax na mais am na ci ceeb yoo xam ne sëriñ bi lépp kaw su la te nit ñi xam nañ ko te ñu koy lekk néew doole moo tax ñu koy jëfandikoo mais gënalu leen ndax ku amoon li nga bëgg lu ne sëriñ bi sa loxo jot sa ginnaaw ndax ñëpp a bëgg nekk kilo te faaw genn waa libre am ñëpp a bëgg nekk kilo te faaw 500 grammes am yàlla tëddee noonu jamono waaye ndoxu siti baaxut ci jigéen baaxut ci góor baaxut ci ndaw baaxut ci mag waaye bu ci mën a nekkam traitement am nañ ci gaaw lool ci kàttanu yàlla xaw ju ma ay ren di la jox de ay garab yu ma composé la ba teg leen traitement bi ci gën a ndaw 105 100 francs la commencé jëm kaw te force dañ koy jël si mu tax gàncax li sama mbokk bi Moustapha Ndiaye defaral di wax rek maa ngi koy nuyu mention spéciale nee na yàlla mooy dogal waaye ku ne xam ne nag garab yàlla la séddal ma ne ko loolu mala yi sax xam nañ ko mais ndoxu siti moom lu mu compliqué na say dem ba boo nuyoo niñ sax ñu am kersa pour jox la loxo ay s'en fout na nekk goo xam ne bopp bi dafa dem ba karaas kawarte ko buy jigéen ay s'en fout na nekk boo lekkee mu të rees ay s'en fout na nekk sax koo xam ne nga am jafe-jafe pour wàllu lekk mais soo jël traitement bi di nga lekk di nga naan di nga nelaw waaye dootoo suur de moom waaw fekkee na njaween moom xam naa ne ñoom moom loolu. macha allah waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne boo jàkkaarloog ñoom rek di nga xam ni feebar baa ngi ci ñoom ndax dafay génn ci seen yaram ndax boobu moom dafa am beneen façon paj. waaw bu dee bi génn bi am na garab bu lay composé kooku danañ jël renu cox renu ngeer renu rat bu góor renu digoor renu ngigis boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam nga togg ko ba mu ñor kooku garab yi da nga ko composé te place boo ko toggee ba mu ñor da nga koy jël sotti ci chaud coupe ci chaud bi sëgg ci mel ni comme kuy toog ci potowaas saxaar bi di la dugg 24 heures du ko def te du génn da koy dagg mu féete côté mais faw nga xam ndax kii ndox bu tàng bee ko wala jër wala kii saabu bi la war a jël ndax groupe sangré yi bokkuñu du traitement bi valable ci Mouhamed bi moo valable ci Ngagne Diop déedéet du bi valable ci Ngagne Diop bi moo valable ci Moustapha Ndiaye déedéet ñaar doom danañ bokk ci benn biir juddu ci te duñ bokk groupe sangré mooy la ma la waxoon ne la même nit ki ngay jox garab faw nga xam ndax kii ci lu tàng la yelloo wala lu sedd la yelloo soo ko mun identifier carte gi dafay compliqué trop traitement yi noonu leen mel moo tax da nga gis nit ki la wax ne la jël naa ndoxu siti ba të faj naa imuru ba të du am ndam parce que ren yi ngay dugg caaroy jàmm nga wala ti la ñu jaaree ren mën na faj ndax ren du fen ki ngay uti mooy fen garab du fen ñaar rek mooy am ki koy liggéey fen wala biiru nit ki fen ki koy liggéey nag pour mu mën a fen faaw mu xam waxtu bés ak heure jóg sàkk pexe ki koy jëfandikoo pour mu bañ a fen moom it faw biiram dëgg ci sa lekk lu lew te dagal waaye bu fekkee sëriñ bi mënoo lekk lu lew doo lekk lu dagan ku dul kenn bëggul sax mënu la ñaanal faaw nga sax ci njub dëgg ak yërmande mu dex yi yëpp xewi njubari dafa xewi fen dafa xewi wor dafa xewi dañu sax ci dëgg ak njub te nangul nitu yàlla yi nag xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf kenn bëggul sunu penc mi ñu nekk di nga gis kuy faral di wax ni duma lekk nangam ndax baaxul ci ndoxum siti lu ci mel ni jën ak yu ni mel ndax loolu dëgg la. effectivement am na kay lépp lu jugee ci géej bari na ci yoo xam ne mën nañu joxe posé jafe-jafe ci wàllu ndoxu siti waaw mais na nekk bu génn beeg bu génnul bee ci bokk yem bu ci mën a nekk solution am na ci xam nga ay jamono dañ may laaj ma leen du ma wax ci feebar yooyu ndax feebaru xale la nañ dem laaji ko si Malick mi ëllëg moo ci toll rek la compte boobu mais dootul kenn bëggul sama benn wëllëre bu baax di ma ñaan njëkk ne ma sëriñ bi xam ne réew mi liñ gën a sonnee
ndoxu siti la bokk te gars yi ay butéeli 1 litre dañ leen jàmbal rek te naan la traitement yi ngay topp te ñoom ña lay jox butéel ya duñ ko consommé waaye nag xam nga sëriñ bi lu lay sab cantine 20 000 francs uti say butéeli kiran duy ba mu fees def say étiquette loolu mooy ñëpp ko man mais nañ fexe ba fal résultat soo déggee ñu ne la dama composé 99 garab yu bokkul li tax ñu def ko mooy lan parce que nit ki mën nga ko wax ne ko bàyyi lii mu ne la waaw te su demee du ko bàyyi su waaw moom fenn na parce que wax na la waaw te du ko def mais nit ñi il faut nga wàcce sa dimension fekk si leen ci ñoom di leen nekk sàkk ci pexe moo di traitement bi soo koy jëfandikoo lu la neex lekkal waaye su jeexee boo jëlee consommé 10 litres ba mu jeex mën na laa kon at bi yëpp doo la dara jël ndoxu siti mais ndoxu siti nit warul toog atum lëmmuta jëloo ko di ko naan risque la ci nit parce que mën ngay nekk ndaw doo ko xam mais boo jëmee mag ngay soo ko xam la xew ndax organes yi ci biir dafa am lu ñu soxla ñoom dañu am lu ñu soxla ak argument yi la ñu dundal mais ndax nit ki da ngay topp mi ngi mel ni comme yow mu toog ci benn société wala benn entreprise di liggéey muy dox lool nga jékki-jékki carte gi détruire yàqu faw nga naan lu xew fekk ba muy dox sa la ñaan gënoon yombee ci yow moo tax risque weesu sax nga toog ci mbir muy dox sàkku woo ñaan wala sàkku woo pexe dem ba complication am nga ñëw sëgg ci kenn bëggoon nga tuuri rongañ naan ma yoroon naa li yoroon naa li man instant fou du sama yoon ci loolu da ngay sàkk pexe fa nit ñi jaar ngay jaare boo ko amee da nga fa jaare boo ko amul sàkk pexe ndax ba ngay am gëmoo ko woon recevoir naa ci démb benn mbokk yaa dégg doon naa dem Bourguina doon naa dem feneen defi foire mais léegi maa ngi ne sax 10 000 francs mënu ma ko am ma ne ko instant fou parce que gëw ma woon ñaan dama gëmoon ne rek ma ne ko oh dem ba jëm mag di ko soog a gëm dama nga sàkk pexe comme gëmoo ko woon ba léegi dama ba gëm ko nga ñëwaat mu woon sama doom ma ne ko wallaahi alazim du ma la recevoir il faut ngeen respecter nit ñi ndax yow boo demee hôpital da nga dagg ticket wane discipline bu mat sëkk mais man ma mën a joxe résultat yu médecin yi du joxe billaahi la si laa ilaha illa ñoom lu leen tënk rek la naa ko ci 10 minutes ñoom nga mën leen a jox cër te man doo ma jox cër da ngay fen par A ou par B da ngeen ma jox sama gëdd parce que bu carte gi lëndëmee kuy sàkk pexe kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha bu ñuy tàkk turam di yóbbu ci bàmmeel yi kenn bëggul la ñu yóbbu ci bàmmeel yi bu ñuy jël Aliou Xànjar yi di saaf kenn bëggul la ñu saaf ci Aliou Xànjar yi bu ñu dugal ci géej gi kenn bëggul la ñu yóbbu ci géej gi bu ñu safi ci xorona bi kenn bëggul la ñu safi ci xorona bi te lépp dama koy yëg waaye li ma mën a garanti moom mooy bal du tàkk sagatu xeeñ ci kàttanu yàlla bu doon xawaati moo may téye wala njabar nañ noppalu ji la xewee fële nga koy réglé jee mais kenn du ko réglé fii déggu li ma wax de is awal fitnatu ilal kahfi fa xaalu rabbuna atina min ladunka rahmatan wa ayih lana min amrina rashida waaw sang bi de yaa rasulallah moo ko waxoon de suñu borom moo ko waxoon de nekk fàttaliku ndaw ñooñu noonu xaayaan ko dégg séeréer dëkk te njaw nañ dana am ñu ci yàlla rus tibb ci te barke boobu séddu ko ay ndaw pour ñu servir seen réew moo tax baatu kullu mën a alayha fan wa yebbu xaa bi baa bi sax parfois yàlla tànk ci sedd ci nit baa bi rek parce que baa bi moo dellu ci waat ci basmala bi baa bi moo dellu ci waat ci baa un bi parfois yàlla sàkk ci pexe rus ci sedd ci nit ruux war a sàkk pexe mu tawatul suma kanam borom yàlla rus ko faalul li maa yurit lépp ci loxoom la nekk mais lu mën a xew tawatulul ci sang bi di yaa rasulallah rek boo ko dee bàkk te gëm ne moom la lu mu la mënul jox amul moo tax ma waxoon ne encore une bonne fois man ruus naa di jëfandikoo beneen turu yàlla salaatul fatiha jawharatul kamal doy na ma sëkk ci barke Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha li ma ci soxla bu réglé wul rek man maa juum te su ma juumee nangu na juum naa nag ndax nit laa comme ñëpp damay sonn damay nelaw damay xëy yéeg ba 99 kenn du ma attan xëyal wàcc ba zéro xaayaan ko dégg séeréer. kon nag yow mi nga xam ne am nga jàngoro bu ni mel wala boog nga am mbokk mu ko am da ngay sol sa dàll nga fekk si ko fii ci tableau Tivaouane wax naa la numéro yooyu ngay seen ci suuf boo ci wootee di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon wu leer macha allah yaa ngi seen beneen numéro bu ñu bind cas urgent
yow mi nga xam ne da ngaa soxla wàllu ci anam ba mu gën a gaawee wala sax nga soxla jàkkaarloog moom yow moom yaa moom numéro bi. comme nag nañu ko baaxoo di defee sëriñ bi dañuy ñëw ci actualité ñu jeexale ko émission bi. gis nañu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Serigne Moustapha jamono yi bari na ay information yu sunu réseaux sociaux yi di génnee te ba ñu xoolee ñu ci bari dañ koy duufale seen information loolu noo ko mën a jàngate. waa xam nga di nga bëgg a jaay sa journal warul tax ngay tooñ doomu nitu leer dégloo ma de bëgg a jaay sa journal warul tax ngay tooñ doomu nitu leer. ana journal il est midi tontu ma ana journal il est midi ak ña ko topp ak ña ko topp ñëpp yàlla wàcc na seen kaw kon yow mu ne ci média xamal sa bopp ndax baatu fa ina aajuka fii fa qul taalaw naddu abnaana wa abnaakum wa nishaana wa nishaakum wa anfusana wa anfusakum suma nabtahil fa natel laxnata ba dana la topp ba loo jur du baax ci wax doomu nitu leer lu la leerul rek ci wax kàddu doomu nitu leer lu la wóorul wala nga bind ci nit lu la leerul mu tax jaay sa journal jaru ko ndax ki ngeen di wax ak ne wax naa ko waxati ko sang la góor la garmi la ku mu am sang la waaye nag Seydina Cheikh Ahmed Tidiane moo wax na mag niti penc bu nelawatul xale ba moo commencé sax yi bay xaayan ku dégg séeréer kon nag xale bi yàlla dund waaw ndax la ca maam nag sëta koy donn te sama góor gi laa déggoon mu ne su 1 heure xasee jàll faaw 2 heures ñëw xaayan ku dégg séeréer rek. jërëjëf loolu kat mooy li Serigne Cheikh doon wax ni nit dina wax ba nekk poson mu lor ko ba lor ay sëti sataatam mu ni loolu nag sawar laa meñ jaru ko kon nag yéen sama mbokk journaliste yi xàmmee ko gën kenn bëggul lan ngay tàggoo. waaw xanaa tey bàkk tey ñaanal ki ma amul ku dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di gor di garmi di sang moom mi nga xam ne nag yetu buur boog dëmmut laam ñu dëggam ci poosam ndax fu société bi soxlaa taxaw na défendre ñu fu réew mi nekkee ca gudda jug na taxaw wax ñiy dégg na ñi ngi dégg waaye ñu sakk seeni nopp ñi ngi sakk seeni nopp kon nag yàlla na borom bi dundal ko junniy at te muccal ko ci lépp ak ku mu am nag yàlla na borom bi dundal ko junniy at yu ànd ak wér ak kattan sagal nañu sargal nañu teral nañu teral na ma kon nag yàlla na yàlla teral ko teral ku mu am wa ma salik alalay bi asisin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Babu